Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum chers militants sympathisants, man seen mbokk président Ousmane Sonko alias Oscar Sierra maa ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci kàddu yu gàtt. waxtaan ji waxtaanu jàmm la mooy waxtaane xew-xewu réew mi. li ñu fas yéene waxtaane mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a def muy actualité ci jamono ji. lu leen ñu ngi ko ciy wax, lu leen ñu ngi ko ciy bind, muy convocation bi nga xam ne convoqué nañ ma ko ëllëg bu soobee yàlla ci midi ma war a dem jàkkaarloog doyen des juges. ñuy sant yàlla bi convocation bi amee ndax lu ñu exigé woon la ñun suñu bopp, ndax it guléet ci histoire u Sénégal ñu jël ab dossier pendant 18 mois wala lu ko ëpp ñemewuñu déglu ki ñu jiiñ ki nga xam ne moom la concerné, ñemewuñ ko woo pour déglu ko li tubaab naan entendre dans le fond. yàggoon na te bu leen fàtte ni dafa am lu mu ànd ak mooy nee nañ dañ maa def ci contrôle judiciaire, mooy samay sañ-sañ dañ koo wàññi, mënumaa tukki, daanaka looloo ci wàññeeku, waaye maa ngi dox samay soxla di dem fu ma neex, waaye mënumaa génn réew mi. diggante boobu léegi lu ne xew na fi, ndax def nañ fi ñaari élection yépp ma nekkoon ci candidat jiite ay liste, ngeen wóolu ñu yéen sénégalais yi ñoom ci ndam goo xam ne amul na table, waaye ba tey wooguñ ñu woon pour wax ak ñun. kon tey bu amee dañuy sant yàlla, waaye balaa may dugg ci sujet bi damay njëkk a gërëm sénégalais yi, ndax bi mbir mi amee léegi sama téléphone sax dama ko mujj tëj. fu ne du sénégalais ordinaire, du góor du jigéen, du xale du ndaw, du kilifa diine, du haut fonctionnaire, fu ne la nit di wootee di nemmeeku, di solidariser wu ak surtout di manifester njàqareem. may remercier ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci géew politique bi, muy li ñuy wax Yewwi Askan Wi, rawatina la conférence des leaders nga xam ne tey ci suba def nañu waxtaan bu am solo wax ak sénégalais yi. ñu bari ci ñoom nekkoon ci ay yitte bitim réew sax, ku mel ni Khalifa Ababacar Sall wala ku ci mel ni Déthié Fall, président Déthié Fall, waaye dañoo dagg liñ doon def ñëw. donte ci waxtaan nee naa leen jaru ko, aajowu ko, waaye bàyyi nañu lépp, dagg billet avion def lu mat 6000 kilomètres pour ñëw teewe. ñu ngi leen di gërëm ñoom ak ñeneen ñëpp, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom Maymouna Bousso, ñoom Moussa Tine, doyen Habib Sy, Dianté, vraiment ku lim juum, waaye conférence des leaders yépp ñu ngi leen di gërëm leen sant seen taxawaay. di gërëm it sama grand frère Malick Gakou ci taxawaay bi mu ci am ci ay communication yu mu defagum, waaye di gërëm ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci mbootaayu politique waaye ñu am ci taxawaay wax ci, muy professeur monsieur le ministre Mary Teuw Niane ak procureur Aliou Ndao nga xam ne xamante wuñu ci jëmm sax, waaye ñëpp gis nañu taxawaayam, ñu ko ciy gërëm ci taxawaay bi. waaye surtout yéen waa askanu Sénégal yépp. léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa defal askanu Sénégal, ndax bu dara amee ba ñu tudd ci Ousmane Sonko ni ci nit ñi di manifesté woo dafa jéggi dayoo, amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm. bu loolu weesoo nag ñu fàttali leen, ndax wax ji bari na, waaye dama bëgg a dalal xelu ñépp. lii lu ñu bëggoon ñun la suñu bopp. fàttaliku leen ay weer ci gannaaw def naa fi benn émission ak ay journaliste, demoon ba ne leen fileeg moom doyen des juges woowu ma déglu ma dootuma sax signé cahier bi, te noonu laa ko doxalee woon. moo tax fan yi bu mu demee ba jàpp date ba ñu yëgal ma ko laa dem def la ma war a def. kon ku tolloon foofu xam ngeen ni moom yàkkamti woon na. da ngay dégg waa boor bële suñuy wax bëgg a ëlëmal xelu Sénégal yi naan waaw
li tax muy daw moom na dem uyu waaye man duma convoqué sama bopp doyen des juges moo mun a convoqué mënumaa xëy yenn samay bagage dajale samay avocat ne maa ngi dem tribunal kon su yéexoon ci ñoom la yéexee waaye ñun lii lu ñu yàkkamti woon la am na tey lu ne ñu ngi ko ciy wax may dalal xelu sénégalais yépp amul lu gën a ordinaire lii bu ëllëgee bu soobee yàlla dinañu xëy dem jàkkaarloog doyen des juges wax ak moom li ñuy wax ak moom ñibbi si fanaan suñu biir kër fii ak semaine prochaine ñu woyal incha allah suñu dox dem defi suñu nemmeeku tuur ñi naan ay su demee dinañ ko jàpp ak dinañ ko lii ak dara amu ci dama leen yàgg wax ni dossier bii du dossier boo xam ne dañ ma ci jàpp wala dañ ma ci tere nekk candidat dinaa ci dellu si kon ma dalal ñépp lii lu ordinaire la te lu mënul ñàkk la ñu waroon ko def bu yàgg yàgg ñoom saa yu ñu leen laajoon ne def leen ko ñuy yoxi naan wóorul ak dëkk bi dafa xaw a tàng ak buñ ko defee xale yi génn ak lu ne donc su yéexee ci ñoom la yéexoon mu leer ci bopp sénégalais yépp ndax su doon may convoqué sam bopp kon waxatuñ ko te bu leen fàtte nag ni daaw jéeg bi coow li di am ba li ci juddu ci damaa jógoon di wuy ji juge man musuma ne duma wuy ji juge dama bëgg ñu déglunte bu baax mbokku Sénégal bi ñu njëkkee ñëw ne ma da ngay ñëw par force man leen duma ñëw ndax dama am immunité dama am mbalaanu kiiraay boo xam ne député bu ne da koo am te loolu tant que teggiwuñu ko gendarmerie mënumaa convoqué donc du ma dem section recherche looloo andi woon coow li bi ñu ñëwee ne dañ may jël ci forcé xale yi taxaw ne du fi amee moo njëkkoon andi problème bi amoon sama buntu kër bi ñu xamee ne du sotti ñu delluwaat dellu assemblée nationale donte niñ ko defee jaarul yoon yéen ñëpp xam ngeen ko waaye ñu dem fexe ba ne mbalaanu kiiraay bi yëkkati nañ ko bi ñu dellu see ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw kenn noo yootewul bi ñu toogee ba ñu ne ëllëg la mbir mi laa tax def sama kër laa toog def sama live ne leen bu subaa incha allah 9h dinaa wuyu ji kon damaa jóg dekk ci tànk wuyu ñun lànk ne duma wuyu ji looloo andi coow leeg njombeli ba li ci juddu ci kon ñun musuñoo ragal uyu juge musuñoo daw uyu juge kay moo ñu doon daw naan su ma leen woowee lii mun na ci judd la mun na cee judd kon ñiy wax di essayer ëlëmal seen bopp xam leen ni waxuñu dëgg loolu bu ma ko leeralee ba pare dinaa wax nit ñi comme lu ordinaire la lu war a am la dañuy dem uyu ji dina laaj ay laajam dinañ ko wax suñu fulla daal di dellu si waat suñu kër tranquillement kon jarul yenn yëngu yi ñun duñu Macky Sall moom mooy buqat waaye ñun duñu buqat ndax gis ngeen li mu defati audition rek nga jël suñu armée bi yépp li nekk ci Ndakaaru ci alkaati ak ci policier ak yooyu yépp doyu ko même ñi nga xam ne ñi nga ca formation nekk Fatick jëlee na fa 12 escadrons 900 personnes mu jëlee ko Fatick ci xale yoo xam ne pareeguñu sax formation loolu mooy andi manifestation bu amee yenn jéye di am ndax kuy formé wu pareegul mokkalagul sax nu ñuy yoree arme nga jëli ko andi ci loo xam ne audition kese la mi ngi mel ni Sénégal fi mu ne nii moo raw Mogadiscio mi ngi mel ni guerre civile la ñu nekk ci ab Ousmane Sonko bu war a dem uyu ji juge wax ak moom ni wax ak moom ñibbisi man léeg-léeg damay toog ba si yàgg reetaan jàpp ma dama naan Sonko bëri nga doole de wala Oscar Sierra bokk bëri nga doole ndax boo sëqatee sax waa ji mobiliser armée yëpp ba pare jël avion daw léegi arabe la nee na ligue arabe la dem sommet ligue arabe jël na avion daw conseil des ministres amul loolu yëpp lu ko fi jar kon ñun duñu moom moo tax li may ñaan sénégalais yëpp seen yéeg-yéeg xam naa ko te sori na ci man waaye dama leen di ñaan ngeen dal ndax nous avons un excellent dossier moo tax ma ne leen na ngeen dal la may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn kuy génn na dem doxi soxlaam demal liggéey sa liggéey soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci ma ne leen maa leen ko ñaan loolu ñaan naa leen ko ñaanaat leen ko soxlawuma ku nga gunge d'autant que audition amul gunge
audition du audience du procès. su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu ñëw ci salle ba waaye lii simple audition la jarul gunge. donc na ñépp toog seen kër te nii ma ko waxee nii noonu la musa amee même bi problème yi di am daaw ji man woowuma kenn ne ko kaay gunge ma moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l'ordre public mënaluñ ma ci dara ndax musuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma bañ ma bëggee forcer ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lànk résister waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne levé nañ immunité damaa jóg dem ne damay wuy ji. kon suba li may ñaan nit ñi ndaw ñi surtout bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële. audition man maay dugg ak samay avocat jàkkaarloog juge bi ñu waxante li ñuy waxante ma ñibbi sama kër. loolu jarul génn moo tax ma leen koy ñaan ndax xeex bi xel a koy xeex bi xadar xeexu ko xadar mooy mujj ci xeex bi waaye li koy jiitu xel la ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie xam nañ ni amuñ dara ci dossier bi waaye dinañu créer ay provocation ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbb ci ñu mën a génne dossier ci biir dossier bi wala ñu mën a jaare foofu essayer naan dañuy teg loxo ñenn ñi te loolu jaru ko. loolu mi ngi suñu kanam dinaa ci ñëw moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banaal la gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci gendarme ak alkaati ñii mu jëlee leen ci région yi fu ne yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime ñëw ba fii ñépp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla loolu mooy doon gàcce gi. moo tax ma ñaanaat ko ak kum munti doon ëllëg du dara lu ordinaire la yeggaguñu ci dossier bi kon na ñépp doxi seen soxla ku dul amul soxla na nga toog sa biir kër ñu dem defi suñu audition ñibbisi te bu ñu ñibbisee dinaa dellu si waat nag ci loo xam ne lu yaatu la def benn point de presse waxtaan ak sénégalais yi nag ci dossier bi parce que foofu la ñuy toll après bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la dajale ñépp waxtaan ak sénégalais ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda ba pare ay kilifa yu mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii loolu yeggaguñ ci li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw nañu seetaan suñu gaay fu ñuy mujje nañu seetaan fu bët di mujjee gi wandentam ndax sàcc ndënd yomb na trop waaye fu ma koy tëggee looloo jafe ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024 bu dee nag ci loolu lañu bëgg a jëm lii ngeen di ruumanaat li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal foofu lañ koy xeexee waaye du léegi moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul te ñoom ci seen stratégie ci loolu lañu ne waa ji xam ne ni jeexal na takk biir njabootam sax tas na mil lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mi ngi ci biir njabootam sénégalais yi dëdd nañ ko won nañ ko gannaaw te ñaari élection yi fi weesu passé na ko ndax ku jógee 65% tey nga nekk 45% xaw ma 46% jeexal nga takk ci réew mi moom loolu xam na ko moo leen ko gën a xam yéen ñëpp waaye ku mu yóbbaale la bëgg déglu leen ma bu baax de dama leen di wax waxu xel fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm même ñi nga xam ne nitu diine lañ dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg kon moom ku mu yóbbaale la bëgg il y a 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek xeex am fu ne guerre civile sax am si mu profitoo ci ñun waruñu ko topp ci loolu te war nañoo góorgóorlu ngalawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati mu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi fi ma jaar yépp dama wax ni ñun jàmm lañu bëgg jàmm lañuy dox kenn musul gis ñu jóg dem dóor kenn
kenn mësul gis ñu jóg saaga kenn mësul gis ñu gaañ kenn mësul gis ñu rey kenn mësul gis ñu tëj kaso kenn. te loolu lépp ñu koy def bis bu ne ñépp teg ci bët kilifaak sénégalais ordinaire xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax. ku bëgg jàmm du weesuwul loolu. ñoo ngi jóg sol suñu dàll dem di seeti sénégalais di waxtaan ak ñoom di leen waxtaan ci suñu gis-gis ak suñu programme di leen waxtaan di leen déglu ci seeni jafe-jafe di leen wax li tax réew mi doxul ci yorin gu ñaaw ak ni ñu taylee suñu réew jox ko tubaab yi ak ni ñuy sàccee xaalisu réew mi di ko séddoo. ku bëgg jàmm dina doxee noonu ku bëggul jàmm dina doxee noonu ci jàmm ak salaam. te gis ngeen fu ñu dem ñu jël ay nit fay leen naan leen songu leen saaga leen xas leen sànni leen xeer. kon ñun jàmm lañu bëgg te ñaan nañu yàlla réew bu naree tegu suñu réew suñu loxo na doon ci jàmm ndax réew mu tasaaroo boo ci jotee it di nga def 5 ans mandat nooy def ba réew mi defaruwaat ba réew mi nekkaat ci jàmm waaye doo liggéey. kon ñun jàmm rek lañu dox te nitu fitna ci réew mi kenn la te ñépp xam nañ ko. benn nitu fitna moo fi nekk fukki at yaa ngi tëjaate yaa ngi dóoraate yaa ngi reyaate yaa ngi gaañate yaa ngi sosal nit ñi fukki at ci loolu Sénégal yépp teg ci seen bët. kon dama ne waxtu wi jotagul na ñépp tey te dal waaye bis bu ñu bëggee yegg fenn fi bu soobee yàlla lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp téeméeri junni yoon. ndax ku xool nii ñuy def nii xam ni waa ji amul doole de day nappaate. ndax bu dee audition rek dara yëngatoowul nga dem sax ba ci ay élèves yu nekk formation nga dem jëli leen mooy day essayer xëbal Sénégalais yi. gis nga bi ñuy wax affaire budget bi waxuñu budget mbay de waxuñu budget sàmm waxuñu budget paj mi li ñu njëkk a wax mooy 300 xaw ma ñaata milliards pour alkaati yi mun a dóor nit ñi. loolu yépp ci bataille psychologique bi la pour napp Sénégalais yi pour gëmloo ni waa ji yor na loo xam ne waaye lu raw mars moo fi nekk ci jamono ji yëg na ko yëgu ko moo fi nekk. tey alkaati yi mu yaakaar alkaati yooyu ay sénégalais ñi ñëpp gis nga Donald Trump bi mu bëggee jaxase élection bi bëgg a bañ ne du delloo pouvoir bi chef d'état-major des armées moo ko ne ñun ay républicain lañu da ngay delloo nguur gi wala ñu jëlee la fi. loolu mooy armée république bi la fi nekkalu fi Macky Sall de. bu Macky Sall demee ba naroo waroog askan dem ba bëgg a noot askanam dem ba bëgg a rey askanam day jaadu waa armée taxaw ne ko lii du fi amee. te gëm naa ni bis bu ñu tollee foofu mu war ko defee noonu dina demee noonu. moo tax ñu ne leen nañu ànd ak tey ak dal dem audition dellu ci jàmm waxtaan ak sénégalais ci li xew ci dossier bi daal di jóge foofu dellu def suñu nemmeeku tour waajal 2024. lii moo fi am leneen amu fi. may wax nag ni buñ ci tollee nañuy déglonte déglu leen ñu dañuy ñaan ngeen dégluñu. il faut que ñu am discipline parce que léeg-léeg moo ñuy xaw a manqué. ku nekk day jóg dañu damay def lii ñoom ci yooyu la ñuy profito di jàpp suñuy nit benn benn. loolu nañ ko moytu nañuy dégluwante am discipline ni armée amee discipline. bu dara amee ne ñépp ne tekk bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. fi rek ñi ngi doxee noonu ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tàppale ndax ay nitu complot lañu subaak ngoon guddeeg bëccëg ci complot lañu dëkk waaye seen complot mënaluñu dara. kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi di ko ñaan sénégalais yépp ndax mbir mi jeex na ba noppi de. ku ñu joxoon 12 ans ñu jox la fukki at ak ñaar nga def fukki at ak genn wàll juróomi weer ak fukki weer ak juróom benn moo ci des kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam nañu am intelligence boobu. te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def ñëpp diversion la. bu ñu fàtte lan mooy priorité yi mbokk yi. priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'armes jël ay milliards yi milliards te dina am développement. am na yeneen ndax mbir mi xaajul ba jeex jël ay milliards yi milliards dem jël ay trafiquants d'armes leen defar ay marché jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêts la war a gérer jox leen 46 milliards ñu naan dañuy jënd ay armes te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum
loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ko. ñu bëgg a créer ay diversion sénégalais yi fàtte seeni farata nekk ci ay sunna wala ay afdal bu ñu nangu loolu. priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher ak sénégalais yi sonn nañu. man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours maa ngi woon ci àll bi 15 jours sax def naa ko ci àll bi te maa ngi waaj a dellu ci àll bi waaye li ma gis ci àll bi Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na sénégalais yi àq de dina xam ni amel na sénégalais yi àq dëgg. loolu mooy priorité yi mooy assemblée nationale bi nga xam ne néew na fa doole tey néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencé maa ngi ñaan sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député ñu won leen taxawaayu assemblée tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole. loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui. priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk mu am jafe-jafe te Macky Sall tële ci mënu ci dara. ak suñu ressources naturelles yi nga xam ne jaay na ko toog jàpp njàmburam. gis nga ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata chaque jour ñu créé la ay faits divers nga topp ci faits divers ya ba ci réseaux sociaux yi sax ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu ñu créé leen ay faits divers léegi ay nit yoo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu ji duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mën a topp kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo nit ñi topp ci di commenter di wax. nañu dellu si ci farata réew mi soo demee ci dëkku tubaab yi da nga leen di fekk ci farata réew mi tey soo demoon ci dëkku tubaab yi seen coow yépp crise économique bi la guerre en Ukraine la coût de la vie la gaz bi nu ñuy def ba jot si la ak yeneen sécurité. waaye Sénégal soo fi ñëwee ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn fexe ba tasaare ko nag nit ñi nekk ci di commenter suba ak ngoon guddeeg bëccëg. nañu fexe ba dellu si ci l'essentiel ñun ci loolu lañ leen wax. kon li lañ leen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje nag ci lu gàtt ndax it dossier bi du dossier judiciaire dossier politique la day baax ñu wax ak sénégalais yi ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew te it di wax sénégalais yi rawatina nag ndaw ñi lii ñu def nii neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seeni ko jaas dañ leen ne jotagul. bu dee jaaral nañ mbir mi yoon wasalaam buñ ko jaaralul fa woon na woon parce que nag suñuy mbokk suñuy rakk fukki bakkan ak ñeent rot na ci lii est-ce que tey jaadu na ñooñu li taxoon ñuy xeex mu leer nañ lii du dëgg caaxaan la te projet bi ñu gëm duñu nangu ko faagagal ba loolu dal leen si est-ce que dañuy dellu si waat ñaari at ci kan gannaaw mu mel ni dara musul xew Macky Sall ñëw continuer complot am daal dina yeggali na loolu du musa am fii ci Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Chers compatriotes, chers amis africains, je vais prendre quelques minutes pour m'adresser à vous relativement à l'actualité ou ce qu'on essaie d'imposer comme actualité au Sénégal en ces jours, alors que le monde est préoccupé par des questions beaucoup plus stratégiques, beaucoup plus vitales pour l'avenir du monde. Je le disais l'autre jour, il faut s'inquiéter de ce qui se passe dans le monde aujourd'hui. Il y a l'enlisement de la guerre en Ukraine avec ses conséquences socio-économiques dramatiques. Il y a ce qui se passe aujourd'hui en Asie avec les risques d'annexion de Taïwan par la Chine et les risques d'intervention des États-Unis. Mais également, ce qui se passe avec la Corée du Sud. Pas plus tard que ce matin, des essais de missiles balistiques ont suscité de vives réprobations de la Corée du Sud, de la part de la Corée du Nord, ont suscité de vives réprobations de la Corée du Sud et de la communauté internationale. Mais vous avez suivi l'actualité aujourd'hui où les Américains ont réagi par rapport aux inquiétudes des Saoudiens qui soupçonnent une attaque imminente de l'Iran sur leur territoire. Et donc, nous sommes dans un monde extrêmement incertain. Un monde extrêmement dangereux. Un monde où rien ne peut être défini sur le court terme, a fortiori sur le moyen terme et le long terme. Et il me semble
qu'il n'y a que les pays africains qui n'ont pas suffisamment compris les enjeux. Et le Sénégal en fait partie. Pendant que le monde se préoccupe des grands enjeux et des grandes questions, ici au Sénégal, on est dans le perpétuel recommencement des faits divers. Et tous les jours avec son lot, on ne parle pas de ce qui fait le Sénégal ou ce qui ne le fait pas. On ne parle pas de ce qui rend le vécu des Sénégalais extrêmement difficile. Mais on est là à parler de questions qui n'ont aucun impact en réalité sur le devenir de ce pays et sur son présent même, puisque il est de notoriété publique que les Sénégalais souffrent comme ils n'ont jamais souffert. Chers compatriotes, on a parlé d'une convocation de votre ami, votre frère, votre président, pour certains, Ousmane Sonko, alias Oscar Sierra, puisque c'est comme ça qu'on nous appelle dans les communiqués de la police maintenant. Je dois dire aux Sénégalais qu'il n'y a rien de plus normal, de plus ordinaire que cette convocation, que nous avons souhaité et voulu depuis très longtemps, que nous avons exigé depuis très longtemps, qu'elle intervienne à cette période où nous avions entamé une tournée pour aller à la rencontre des Sénégalais, peu importe. Nous avions souhaité, parce qu'il faut que ce dossier soit définitivement traité, puisque c'est un dossier vide, absurde. C'est un complot ourdi au plus haut sommet de l'État et nous en avons toutes les preuves et je vous reviendrai très bientôt pour vous en donner un certain nombre d'éléments. Nous l'avons souhaité parce que le pays doit souffler et passer à autre chose. Nous l'avons exigé plusieurs fois. Si vous vous rappelez, il y a 8 mois à peu près, ou un peu plus, oui, un peu plus, j'avais accordé une interview à quelques journalistes et j'étais allé même jusqu'à dire que si le doyen des juges ne me convoque pas pour m'entendre, je refuse désormais d'aller signer le cahier de décharge. Puisque quand vous êtes sous contrôle judiciaire, vous êtes assujetti à un certain nombre d'obligations. C'était pas un déni, c'était pas un manque de respect à la justice. Mais vous ne pouvez pas avoir un dossier, c'est une première dans l'histoire judiciaire du Sénégal, que 18 mois plus tard, on n'appelle pas un inculpé pour l'entendre au fond et voir les suites à donner à ce dossier. C'est désormais fait et c'est pourquoi je rassure tout le monde. C'est un dossier le plus ordinaire possible. C'est une procédure la plus ordinaire possible et qui s'insère dans le cadre de l'instruction d'un dossier totalement vide. Et demain donc, j'irai répondre tranquillement. Et je rappellerai aux Sénégalais et à tous ceux qui suivent à travers le monde que je n'ai jamais refusé d'aller répondre à la justice. La première fois qu'une convocation m'avait été remise, j'étais encore revêtu de mon immunité parlementaire. Et vous savez très bien que la loi est très claire. Aucun député ne peut être poursuivi, entendu ou emprisonné durant l'exercice de son mandat et particulièrement en cours de session. La gendarmerie n'avait pas à me convoquer et j'ai refusé de déférer ce qui avait amené les premiers incidents devant mon domicile. Quand ils se sont ravisés pour aller procéder à la levée de l'immunité parlementaire en violant toutes les normes et que une convocation m'avait été notifiée après cela, je suis allé déférer tranquillement à cette convocation qui datait du 3 mars 2021. Ce matin, mon ami et frère Khalifa Sall me rappelait qu'il y a un fétichisme chez ces gens-là autour du chiffre 3. Moi, je ne suis pas un fétichiste, lui non plus. Je ne crois pas à ces histoires-là. Tous les jours sont des jours. S'ils ont des devins ou des marabouts qui leur ont garanti que le 3, s'ils font les choses de 3, ils se sont fourrés le doigt dans l'œil parce qu'il ne se passera absolument rien. Et c'est, rappelez-vous, sur le chemin, en allant déférer à cette convocation, que la police, la gendarmerie avait fait obstruction pour m'empêcher d'aller répondre au juge, d'où les événements tragiques et malheureux du mois de mars 2021 qui ont coûté la vie à 14 personnes sur la base d'un complot d'État contre un opposant qu'ils craignent tous et qui nous a amenés à cette situation déplorable. Nous y voilà aujourd'hui, après 2 ans de louvoiement presque,
nous recevons cette convocation du doyen des juges. Je veux dire à tout le monde que j'irai répondre le plus simplement du monde, tranquillement. J'irai répondre et je reviendrai tranquillement chez moi passer la nuit. Parce que beaucoup de fausses informations ont été distillées, faisant penser même que je pourrais être arrêté en déférant à cette convocation. C'est fait à dessein, c'est fait sciemment pour créer la psychose ou alors la mobilisation de nos militants et en profiter pour coller toutes sortes de motifs. Trouble à l'ordre public, appel à insurrection, etc., etc. Je rassure tout le monde, s'il plaît à Dieu, demain, je dormirai tranquillement chez moi et dans les jours à venir, nous reprendrons tranquillement la tournée nationale de Nemmekou Tour pour aller à la rencontre des Sénégalais et préparer 2024. Et c'est pourquoi j'ai demandé à tout le monde, je demande à tout le monde, solennellement, et j'insiste beaucoup, de rester tranquillement chez soi, ou alors de vaquer tranquillement à ses occupations. Parce que nous ne sommes pas, nous, Macky Sall, nous ne sommes pas des froussards. Nous avons le courage de ce que nous faisons. Si nous décidons de nous battre, tout le monde saura que nous avons décidé de nous battre. Nous ne sommes pas des froussards au point de mobiliser l'ensemble des troupes de la gendarmerie nationale, de la police d'État, l'ensemble des renseignements généraux, et même peut-être l'armée. Nous avons vu même la réquisition des sapeurs-pompiers. Toute la République est mobilisée pour une simple audition d'un Sénégalais, comme tous les Sénégalais, fût-il un opposant de premier rang. Cela n'honore pas Macky Sall. Et comme à son habitude, à chaque fois qu'il s'y prend, il préfère prendre son avion pour détaler et aller faire du tourisme ailleurs. Aujourd'hui, c'est devenu un arabe, puisqu'il a trouvé comme prétexte cette fois-ci le sommet arabe qui se déroule en Algérie. Nous ne sommes pas ce monsieur qui, même abrité derrière ses forces de défense et de sécurité, demeure un peureux. Nous ne sommes pas des peureux. Nous n'avons ni armée, ni police, ni gendarmerie. Mais si nous décidons de nous battre, nous assumerons. Advienne que pourra. Nous n'en sommes pas là, chers compatriotes. Et c'est pourquoi je vous demande solennellement de vaquer à vos occupations, de ne pas venir chez moi, ni au tribunal, de ne pas vous attrouper, parce que c'est une procédure ordinaire. Ça ne se jouera pas demain. Restez à notre écoute et suivons l'évolution de ce dossier. Parce que je vous ai toujours dit qu'ils ne pourront jamais. Ils sont tout le temps dans leur laboratoire en train de comploter et de voir les versions. Ils ne pourront jamais m'atteindre avec ce dossier, ni m'emprisonner, ni m'empêcher d'être candidat en 2024. Jamais de la vie. Ce combat, vous l'avez gagné, vous, le peuple sénégalais. Vous l'avez gagné en mars 2021. Parce que c'est en mars 2021 qu'ils ont perdu ce dossier. Parce que si leur stratégie avait marché, j'aurais été arrêté dès le premier jour si je m'étais présenté à la gendarmerie. C'était les consignes du procureur Serigne Bassirou Gueye. Et lui, je reviendrai sur lui très largement quand je vais venir vous parler du dossier. Parce qu'il fait partie des comploteurs. Il avait donné des instructions pour que je sois arrêté dès que j'arrive. Il avait dit au commandant Beng, je sais qu'il va venir parce qu'il est trop fier. Il va venir. Dès qu'il vient, auditionnez-le et décernez le mandat de dépôt. Ce dossier, vous l'avez gagné quand vous avez refusé que je sois emprisonné sur la base d'un complot et que tout le pays s'est mobilisé durant cette période-là pour faire face aux comploteurs à la tête desquels se trouve Macky Sall. Nous avons gagné ce dossier-là en ce moment. À partir de ce moment, il ne restait qu'une option. C'est essayer de jeter l'opprobre. Envoyer des gens sur les plateaux pour insulter, pour dire des obscénités. C'est ça qu'il reste. Mais comme on dit dans un proverbe bien de chez nous, une bouche qui saigne ne peut pas sortir de bonnes paroles. Et c'est pourquoi je vous dis, nous n'avons pas à tomber dans le piège de Macky Sall. Ce monsieur est fini. Il lui reste 16 mois à la tête de ce pays et il partira. Mais rappelez-vous, il y a 2 ans, je vous ai parlé de sa stratégie du chaos. Puisqu'il a peur de ce qui pourrait advenir après son départ. Il sait très bien ce qu'il a fait. Lui et ses proches. Et ils éprouvent une peur bleue. Et c'est pourquoi il est dans une dynamique
de créer le chaos. D'où l'acquisition de matériel militaire à gauche et à droite. Il en achète tous les services. Comment est-ce que des services des eaux et forêts peuvent acheter pour 45 milliards d'armes? Tous les services sont en train de commander des armes. Il est dans cette stratégie du chaos. Cet homme préférerait que le Sénégal regresse au point de tomber dans une guerre civile plutôt que lui, il parte dans les conditions démocratiques comme il avait hérité du pouvoir. Mais s'il plaît à Dieu, il partira. Et c'est pourquoi nous devons avoir l'intelligence tactique. Nous sommes désormais, pour les 16 mois à venir, dans un jeu tactique de haute stratégie. Il ne doit pas être plus intelligent que nous. Ils savent que ce dossier est mort-né. Ils ne peuvent rien obtenir de ce dossier. Mais ils vont créer des situations pour pouvoir faire naître de ce dossier d'autres dossiers et invoquer parce qu'ils l'avaient fait déjà au mois de mars. C'est parce qu'il y a eu la pression populaire qu'ils ont reculé. Mais rappelez-vous, il y avait un dossier contre moi d'appel à insurrection, un dossier d'atteinte à la sûreté de l'État, un dossier de trouble à l'ordre public, si vous vous rappelez. Et donc, ils sont dans cette stratégie-là. Et c'est pourquoi je demande aux Sénégalais de ne pas tomber dans ce piège. Laissons les choses se faire naturellement. Le moment venu, nous ne le souhaitons pas. Nous souhaitons que les choses se passent de manière pacifique. C'est ça la marque de fabrique du Sénégal. Nous souhaitons que nous puissions aller vers une transition démocratique, douce, apaisée, à l'issue d'élections libres et transparentes, qui auront permis aux Sénégalais de choisir librement leur candidat. Et aucun candidat ne sera écarté de cette élection. Parce qu'on ne l'acceptera plus que Macky Sall ait à choisir qui doit être candidat et qui ne doit pas l'être. C'est ce que nous souhaitons pour ce pays. Et c'est ce que tous les Sénégalais souhaitent. Et c'est pourquoi ces combats-là ne sont pas des combats des acteurs politiques. C'est les combats de tous les Sénégalais. Parce que je dis tout le temps aux Sénégalais, si tous les Sénégalais se levaient comme un seul homme pour dire à Macky Sall, basta, je peux vous jurer que Macky Sall cessera de faire ce qu'il fait. Mais tant qu'on sera dans cette dynamique où les gens posent des pions, avancent, tout le monde sait qu'on va vers la mauvaise direction, mais on ne réagit pas, jusqu'à atteindre la ligne rouge, malheureusement, on risque d'en payer le plus cher. Et c'est pourquoi nous disons simplement que nous souhaitons que la paix pour ce pays. Parce que quand vous avez des ambitions aussi nobles et aussi importantes que de diriger un pays, vous ne pouvez pas souhaiter hériter de ce pays en lambris. Vous ne pouvez pas souhaiter hériter de ce pays cassé en 1000 morceaux ou en guerre civile. Vous souhaiterez hériter de ce pays dans la stabilité, la paix et la tranquillité pour vous permettre dès les premiers jours d'appliquer vos idées et de travailler rapidement à avoir des résultats pour le peuple sénégalais. Et c'est ce que nous souhaitons. Mais si on nous pousse à bout, j'ai toujours dit que la résistance est un droit constitutionnel. Et là, on est dans une posture défensive. La résistance est un droit constitutionnel. Et c'est pourquoi je dis aux Sénégalais, restez vigilants, restez mobilisés, restez concentrés, mais gardons notre sang-froid. Le moment venu, tout le monde saura que le moment est venu. J'ai dit que de ce dossier, il ne peut rien sortir qui puisse entraver notre marché politique, qui puisse entraver ou qui puisse compromettre le projet que nous partageons en commun et qui est porté par tous les Sénégalais, qui a suscité l'espoir, qui a ressuscité même l'espoir. Parce qu'il faut le dire, les Sénégalais avaient cessé d'avoir espoir avec les échecs de Macky Sall et ses reniements. Et ce projet, il est sacré, non pas par rapport à la personne d'Ousmane Sonko, mais parce que si on rate ce virage, si on rate ce tournant, le monde étant ce qu'il est aujourd'hui, comprenez que c'est encore des décennies et des décennies de domination et de souffrance pour notre peuple. C'est une occasion unique pour nous libérer. Et c'est pourquoi j'insiste sur la stratégie. Écoutez-nous, soyez patients et développons notre stratégie pour contrer la leur. Et je ne pourrais terminer sans rappeler quelles sont nos priorités.
parce qu'il ne faut pas qu'on se perde. Nous avons un pouvoir très habile dans les contre-feux. À chaque fois qu'il est dos au mur, il allume des contre-feux. Et beaucoup de Sénégalais mordent à l'hameçon. Parce que j'ai l'impression que nous sommes très friands de faits divers. Partout dans le monde, les gens aujourd'hui posent les enjeux géostratégiques. L'incertitude pour l'avenir du monde. Les gens sont préoccupés. Quand vous suivez les télévisions occidentales, on vous parle du prix du gaz. On vous parle du prix de l'essence à la pompe. On vous parle de politique fiscale. On vous parle de politique agricole. On vous parle de sécurité. C'est ça les débats. Mais quand vous revenez dans nos pays, tout le débat tourne autour de personnes, des injures, des insultes. Les gens aiment inviter des gens pour qu'ils insultent simplement. Voilà ce à quoi Macky Sall a réduit ce pays en 10 ans d'exercice du pouvoir. N'oublions pas que nos priorités, c'est les scandales du régime de Macky Sall. Et le dernier en date, c'est ces 45 milliards d'achats d'armes par le ministère de l'Environnement, qui n'en est pas habilité, et en tout cas qui n'a pas besoin de toutes ces armes-là, et commandé à un fournisseur réputé être un trafiquant d'armes recherché même chez lui. Et c'est sur le gâteau, tout ça découle de ses relations avec une certaine famille israélienne. On y reviendra plus largement. Ce pays est en danger et les Sénégalais ne le savent pas. Parce que Macky Sall, dans son obsession de rester au pouvoir, dans sa boulimie du pouvoir, mais par rapport à des pratiques malsaines, est allé faire des alliances avec le diable. Et vous ne pouvez pas savoir l'ampleur de ce phénomène. Vous ne pouvez pas savoir. Les Sénégalais devraient avoir peur de ce qui se passe. Parce qu'il y a des milieux, quand vous y mettez le pied, c'est un engrenage. Et ces gens-là ne vous lâcheront jamais plus. C'est des gens qui peuvent déstabiliser un pays, qui peuvent fomenter des mouvements, qui peuvent armer des rébellions et des mouvements insurrectionnels. C'est des gens qui peuvent fomenter des coups d'État même. Et aujourd'hui, il faut avoir peur pour notre pays. Et c'est pourquoi l'enjeu de 2024 est capital. Nos priorités aujourd'hui, c'est le coût de la vie. Mais les Sénégalais souffrent. Quand on vous dit que désormais le kilo de maïs, le kilo de mil est à 600 francs ou 700 francs même dans certaines zones. Le riz, n'en parlons pas. L'eau, l'électricité. Les gens ne se soignent pas. L'agriculture est par terre. Je viens d'une tournée dans le monde rural. Ils n'ont pas de semences. Ils n'ont pas d'engrais. Et quand ils terminent, ils ne trouvent pas de clients ou alors on leur donne des prix très faibles. Et ces gens-là souffrent dans la dignité. Quelquefois, ils ont du mal à plier les 2 repas. Voilà la situation du Sénégal. Voilà nos priorités. Nos ressources naturelles dans un contexte mondial qui est ce qu'il est. Et tous les prédateurs ont les yeux rivés aujourd'hui sur le Sénégal. Et Macky Sall en a déjà satisfait beaucoup parmi eux. Voilà nos priorités. Et voilà pourquoi l'enjeu de 2024 est un enjeu capital pour notre pays. Et n'oublions pas, n'acceptons pas qu'on nous détourne et qu'on nous divertisse. Ce qui s'est passé est une bonne chose, au moins sous l'angle de la possibilité que ça nous a donné de jauger et de voir. Parce que pour une simple audition, Macky Sall a dû rameuter tout ce qu'il compte comme force de défense et de sécurité, jusqu'aux sapeurs-pompiers. Il a même mobilisé les jeunes qui sont en formation à Fatick, qui n'ont même pas terminé, 12 escadrons de jeunes non formés qui vont venir. Et c'est pourquoi il y a tout le temps des bavures quand il y a des manifestations, parce qu'on prend des gens qui ne sont pas préparés. Mais ce qu'on doit retenir comme enseignement de tout ça, c'est que malgré les intimidations, il se bombe le torse. À chaque petit événement, il sort des chars à tous les coins du Sénégal pour essayer d'intimider les Sénégalais. Malgré tout ça, il n'a pas les moyens de faire face à un peuple qui n'en veut plus. Il ne peut pas faire face à un peuple déterminé à lutter contre la tyrannie, les tentatives dictatoriales et la prévarication de ses ressources. Il n'a pas ces moyens-là. Et au moins ça aura servi à cela. Je ne terminerai pas sans remercier un certain nombre de personnes, le peuple sénégalais dans sa globalité. Parce que depuis quelques jours, vous ne pouvez pas imaginer ce que je reçois comme message, comme appel. J'ai dû même éteindre mon téléphone. Je sais que le peuple sénégalais nous porte dans son cœur.
Je veux rassurer ce peuple que si on se bat, si on est prêt à donner notre vie, c'est par amour pour ce peuple, particulièrement les jeunes qui méritent mieux que le sort qu'ils vivent actuellement. Je veux dire à ce peuple que notre combat n'est pas un combat pour être élu président de la République. Non. C'est pas un combat pour aller chercher quelque chose en termes d'avantages personnels. Non. Ce combat est un combat fondamentalement patriotique. Parce que nous sommes convaincus que nous avons les moyens de récupérer notre destin national. Nous avons les moyens de nous réapproprier notre souveraineté. Nous avons les moyens de faire beaucoup mieux et beaucoup plus pour chacun et chacune des Sénégalais et des Sénégalaises. Voilà le fondement de notre combat. Et Dieu ne triche jamais. Si le peuple est très attaché à notre personne, c'est parce que le peuple sent que notre combat est très sincère. Je voudrais remercier également la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, qui a été formidable. Certains ont dû suspendre leurs activités à l'étranger, Khalifa Sall, Déthié Fall, pour faire plus de 6000 km et venir aujourd'hui se mettre à notre côté, même si j'avais insisté pour leur demander de continuer leurs activités. Tous ceux qui étaient là aujourd'hui, lors de la conférence de presse, les Aïda Mbodj, les Maïmouna Bousso, Cheikh Tidiane Youm, Cheikh Tidiane Dièye, Moussa Tine, le doyen Habib Sy, mon frère Dianté, je vous remercie, le parti vous remercie, les Sénégalais vous remercient pour cette loyauté dans le compagnonnage. Les gens ne savent pas la nature des relations qui nous lient. C'est pourquoi ils peuvent épiloguer souvent pensant pouvoir créer le hiatus entre nous. Je remercierai également mon frère Barthélémy Diaz qui est revenu depuis 3 jours et qui s'est immédiatement enquéri de la situation et qui, n'eût été mon message, aurait été demain à la première heure chez moi. Je remercie le président Malick Gakou qui a pris des positions également, de même que monsieur le ministre, le professeur Mary Teuw Niane et le procureur Alioune Ndao pour leur sollicitude, pour leur solidarité manifestée, même si je ne connais pas encore, je n'ai pas eu encore la chance de connaître le procureur Alioune Ndao. Je veux dire, en tout cas, pour terminer, à tous les Sénégalais, que nous avons une occasion unique avec la mouvance. C'est pas une histoire d'homme, c'est une mouvance. Avec cette mouvance, adossée sur un projet très sérieux et une vision très claire de ce que nous voulons faire, nous avons une opportunité unique d'assurer définitivement et pour la première fois notre souveraineté. Nous n'accepterons jamais, jamais que cela soit compromis. Je vous remercie.